auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ko fa nga dem defi ko fa en même temps Daaru Salaam Sifaahu dana def ay ndam yoo xam ne day dox ci yëkkatiku ak kaaraange lii nag secret la boo xam day jëm ci jubale ay nit ñu dëngoo wala noob gis nga ko ni saar wi nag xul yàlla kaafiruuna la xul yàlla kaafiruuna juróom-ñeenti miim la gis nga ko benn miim ñaari miim ñetti miim ñeenti miim juróom gis nga ko benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñenent saar wa jeex xul yaayu kaafiruuna la lu yéemale sax ci jubale njaboot wala koo xam ne danga ko bëgg a nopp vidéo bi nag koo gis mën nga koo tasaare ndax ay nit bu nekkee war nañu mën a juboo wala ñu déggoo rawatina kër jëkkër mën na ko defal jabar jabar mën na ko defal ci kërug la mu tamit mën nañ ko def kon da ngay bind saar wi nii bind nga saar wi ba mu jeex nga ubbi mi bi ba mu yaatu nag bu fekkente ne da ngay def mbooloo nag day yaatu lool da ngay fooyu mag nga gën a yaatal mi bi nga xam ne man nga jël fukki nit wala juróomi nit yoo xam seen tur leen ci biir yaa xam nombre de personnes yi nga bëgg a def te bëgguñ juboo nga def ko ci biir bu dee ñaari nit tamit noonu kon na ngay bind bismillahi rahmaani rahim xul yaa ayyuhal kaafiruuna la abudu ma taabuduna wala antum abiduna ma abudu wala ana abidun ma abatum wala antum abiduna ma abudu wala antum abiduna ma abudu lakum diinukum waliya diini nga def salaatu ala nabi def xaatimu Suleymaan kii moom boo gisee mooy xaatimu Suleymaan lim ciy jëriñ mooy bisi samedi dimanche altine talaata àllarba alxames àjjuma samedi loolu mooy xaatimu Suleymaan semaine bi rek la moom day barkeelal mbir moo ko mën di dugal bëgg mu dox day ba koy barkeelal loolu lay jëriñ xaatimu Suleymaan lii ab tënk la ci nag mais xaatimu Suleymaan yaatu na am na yu gën a yaatu yi waaye lii daal bind nga ko nii ba pare yow muy sóoratul kaafiruuna xul yàlla kaafiruuna moom yéen ñëpp xam ngeen ko saar bu jege la bind nga ko ba àgg nii nga ubbi mi bi nii ba dugal tur yi pare nag da ngay dugal ba pare loolu tëjaat mi bi boo dugalee ba pare gis nga moo tax ne ma ko bàyyi espace bi waaye bu ko tëj dooru dugal da ngay dugal ba pare dooru tëjaat ba dugal bii tëj nga dugal bi pare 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 tëj pare na léegi nag da ngay dem nga wut yaxu pérex wérax ngay wut yaxu pérex wérax boo ko déggee mooy yax boo xam ne nii xam ngeen ko am na mag ñi wax yaxu pérex wérax am na lëm nga lem fooy bi ba mu jekk nga dugal ko ci lëm pax moomu bi nga ko dugalee ci lëm bi nag nga dem ba ci kër ga nga xam ne nii fa ngeen dëkk te bëgg ngeen kër gi ñëpp nekk benn wala place bi ngeen nekk bëgg nekk ñëpp nekk benn nga gas ba mu fóot nga suul ko foofa ci kàttan suñu borom mën na ci def xéwal lool ñooñu juboo déggoo doon ndey bokk day ak bàyyi doon benn seen lépp doon benn kon mi ngi noonu muy xul yaayul kaafiruuna juróom-ñeenti mi ma ci nekk mi ngi gis nag moo toll ak turóoy doomu aadama juróom-ñeenti turu lam muy ñaari bët ñaari bakkan ak gémmiñ ak ñaari nopp ak fu muy tuure ndox ak fu muy tuure dugub maanaam daal juróom booy xool ñaari bët ñaari nopp muy ñeent ñaari paxe bakkan muy juróom benn ak gémmiñ gi muy juróom ñaar ci kaw la nekk juróom ñaari yi des nekk suuf muy fu muy tuure ndox ak fu muy tuure dugub kon mooy tolloog juróom-ñeenti tur yi nekk ci doomu aadama lu yéemale nag ci wàllu jubale lu yéemale tamit ci wàllu nopp kon ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi
wa barakaatuhu